mbokku jullit yi gannaaw bi ñu sante borom bi seede ni amul ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul moom Muhammad ndawam la jaamam la ndawam la ñu ngi leen di dénk suñu bopp ragal yàlla taxaw ci li mu digle bàyyi li mu tere te ñu xam ni borom bi subhanahu wa taala dafa yónni yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jox ko alquran waaye tamit jox ko li nga xam ne moom mooy sunna ngir mu leeral nit ñi alquran faram fàcce ko daa di garanti nag ni dana sàmm loolu nga xam ne jox na ko yonent bi alayhi salatu wasalaam wax ni inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun mun na ko ñun yàlla ñu ñoo wàcce li nga xam ne mooy fàttali gi te ñun yàlla ñoo koy sàmm muy alquran waaye day ëmb li nga xam ne mooy sàmm sunna googu nag borom bi subhanahu wa taala da koo jaarale ci ay góor ñi gën a tedd ci ñoom di saxaaba yu tedd yi nga xam ne ñoo taataan alquran ak sunna jàng ko mokkal ko ci seeni dënn daal di koy jàngal nit ñi muy law ba agsi ci ñun loolu bokk ci li ràññee xeetu muhammad sallallahu alayhi wa sallam wali xeet ya jiitu ndax xeet ya jiitu dañ leen sàmmuloo woon seen téere dégg nga waaye sàmmuñu seeni téere ñu soppi ko dina yooyu daal yàqu waaye gi moom yàlla moo garanti ni dina ko sàmm waaye loolu nag du tere ci bépp jamono lu yàgg la ba suñ jamono yi ay nit dinañ taxaw di jéem a tiingal sunna di jéem a jaxal xelu nit ñi ci sunna te loolu duñ ci nam lenn lu dul jam lislaam jiixi jaaxaloo nit ñi ci lislaam dégg nga ba bàyyiloo leen seen diine te bokk na ci yi gën a garaaw ci doxalin yu mel noonu mooy imaam bu ñuy wax al Bukhari Muhammad ibn Ismail ñu singili ko ci ay tiiŋal ak di ko jéem a jam yoo xam ni dañuy sikk sàkkaloo jullit ñi ci imam boobu moo tax day yell ñii nga xam ni ñooy waroom xam-xami lislaam yi jiitu taxaw ba ñun ñi ñu jot ci diine ji jullit ñi xamal leen seen doom ba kenn du leen ci jax-jaxal moom al Bukhari aji wattu la xaafis la boo xam ne amul na table ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokk ci borom xam-xamu islam yi mag yi nga xam ni kenn wuutewul taxawaay bi nga xam ni am nañ ko ci lislaam ba nga xam ni sëriñ yi ko jàngal ku mel ni Murjab ni Raja day wax ni al Bukhari ayatun min ayatullah tamshi ala al ard Bukhari mi de kéemtaanu yàlla la rek buy dox ci kaw suuf dégg nga moom Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn Mughira al Bukhari juddoo fële nga xam ni moom mooy léegi fu ñuy wax Ouzbékistan mu bokk ci Russie waaye partie Russie boobu donte ci continent Europe la gën a féete waaye lu yàgg dugg ci l'islam la lu teel a dugg ci l'islam ci xulafa banu Umayya islam dugg na fa sax fa leeru islam dugg fa waroom xam-xami islam yi dégg nga daal di fay ñëw ndax jullit ñi fépp foo xam ne ubbi woon nañ ko ci dëkk yi dégg nga dañ fay indi borom xam-xam ñu nekk fa jàngal nit ñi lislaam xamal leen ko waaw bu ko defee moom Bukhari nee nañu ku teel a mokkal téere yàlla bi la fekk at yu ndaw la am bi muy am fukki at bi mu koy am danaan teew ci getaayu xam-xam yi dégg nga waaye sax yàlla mayoon na ko ci xel mu lëng ak teel a yeewu ci xadis di commencé sax dégg nga di gàgganti ay sëriñam ci fukki at rek ci xadis moom Bukhari te boobu mi ngi nekk foofu mu dëkk ca Bukhara bi nga xamee ni am na fukki at ak juróom benn ci la ànd ak waa këram génn dem aji Makka te boobu xam na lu bari ci xadis dëkk ba mu nekkoon jàng na ba lu bari xam na ko ci xadis waaye teewul bi mu ñëwee ba aj ci Makka waa këram ñibbi moom mu toog Makka ca borom xam-xam yi fa nekk dégg nga di jàng ci ñoom ndaxte borom xam-xam yi dafa nekkoon seen aada mooy dañuy jóge fu ne ci àdduna bi bu jógee fu ne ci àdduna bi bu aj ñëwee dañuy aj ba pare toog dafa la ñuy wax mu jaawara ñi jóge fu ne ñëw toog di jàng ci ñoom ay weeri weer wala at imam Bukhari toog fa at di jàng ca borom xam-xam ya nekk foofu ca Makka ba dajal leen
jóge fa dem dëkku Sham muy la grande Syrie nga xam ni Jordan ak Liban Palestine ak lépp ci lay dugg mu dem fa wër borom xam-xam ya fa nekk jàng ca ñoom def fa benn at jóge foofu daa di dem Madinatul Munawwara daa di ñëwaat Madinatul Munawwara fekk dajale na lu bari ci li nga xam ne moom mooy xam-xamul islam ba nga xam ni ci la bind téere boobu ñu wax ak taarixul kabir nga xam ni moo wane kéemtaanu yàlla gi waa ji doon nga xam ni 40,000 ñeent fukki junni ci ñi nga xam ni dañoo jàll def na seen li nga xam ne mooy biographie wax ci ñoom wax seen dund wax seen jaar-jaar dégg nga ak fu leen jam wala jamuñu leen te mu ni dafa tënk téere bi ndaxte amul kenn ci ñu ko jiitu jamono yeneen bi ba ci moom imaam Buxaari ni amul kenn lu am na lu xam ci yow lu ma mën a bind ci yow waaye day bañ téere bi gudd ba kenn du ko mën a liir moo tax mu jël rek ñeent fukki junni ci ñoom te boobu 18 ans kese la am dégg nga te nee na ba mu koy bind mi ngi ci rawdu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te amul kenn ku muy bind ci ñoom lu dul dana julli ñaari rakka dégg nga daal di door a wax ci yow doyalul foofu mu jógee Madinatul Munawwara dem fi nga xam ne mooy Basra nga xam ne borom xam-xam islam yu bari fa lañ nekkoon dégg nga mu dem dafa juróomi at jàng ca sëriñ su mag sax fa nekkoon ku mel ni Muhammad ibn Bashar dégg nga topp leen te li gënoon yéeme ci Buxaari nit ñi danaan gis ñoom dañuy nekk ci sëriñ bi di bind moom du bind ba nit ñi ñëw ni ko yow ñun dañuy bind yow doo bind lu tax mu ni leen ma xool li ngeen bind ñu won ko lu ñu bind mu wax leen fukki junni xadiis ak juróom yoo xam ne ñoom fàtte nañ koo bind te ñoom ñoo ko jànganoon ci seen sëriñ pour wan leen di leen lii may jàng seen si lépp moo ko nàkk waaw te li ñu seedeel Buxaari mooy lu mu liiroon téere bu mu liiroon benn yoon la koy liir la ci nekk yëpp mën na la koo rëstel dégg nga te lii warul yéeme ndax yàlla moo ne dina sàmm diina ji sàmm alxuraan sàmm sunna kon moo tax mu defar ay góor yoo xam ni dégg nga dañuy wattu dañuy nekk ay ndax yoo xam ni dañuy wattu li nga xam ne moom mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu dafa juróomi at jóge fa dem Baghdad fekk mi ngi am ñaar fukki at ak ñeent boobu Baghdad mooy capitalul islam ndax waa Banu Abbas foofu la ñu nekkoon waram xam-xam yu bari yu mag fa lañ nekkoon ku mel ni imam Ahmad ibn Hanbal dégg nga mu nekk foofu jàng fa toog fa juróomi at jàng ci sëriñ sa fa nekkoon nga xam ni ñi ngi nettali nii doon nañ ko defal ay test di ko testé mooy borom xam-xam yu fa nekkoon jël xadis yi jaxase ko téeméeri borom xam-xam wala fukki borom xam-xam jël téeméeri xadis ku ne jaxase xadis yi wax ko biñ ko waxee mu corriger xadis yi wax ko ñoom nañ ko waxee ci njumte ba pare rectifier ko al imaamu Nawawi mu ni li yéemewu ci Buxaari ndax xaafis la bu xam xadis yi waaye li yéeme ci moom mooy nga wax loo xam ne da nga koo jaxase mu mokkal jaxase nga ko jaxase wax la ko doon koo corriger te lii maanaam bari na ci jaar-jaaru Buxaari moo tax sëriñu xadis yi ñëpp daal di koy nangul te gis nga mbokku jullit yi dafa yomb torop nit toog teg ataayaam lekk ba suur wax ni diw day fenal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te indi ci ay preuve mi ngi mel ni rek koo xam ne da nga jàng am benn doctorat ci mathématique wala lu mu mënti doon xale bu ndaw bee nekk di jàngale jardin yi li ngay wax yëpp ay fen la dara du ci dëgg mais loolu dafa yomb trop yow mi nga xam ne da nga jàng ba am doctorat ñiy wax ci yow di la corriger mooy ñi am doctorat ñoom ñooy ñi nga xam ne dañuy am aptitude mën a wax ci yow ndax jum nga wala déet bu ko defee ku mel ni Buxaari toute phase yi la ñuy déglu ci moom waaye duñu déglu benn samba booy bu jóg taxaw lu ko neex mu wax ci Buxaari saaga ko te saaga boobu mu koy saaga di ko jam lam ca nam rek moom mooy jam sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sikk sàkkaloo nit ñi ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jógee foofu mu dem jaar na Sham mu dem Égypte jàngi fa jaarat Sham jaar jaziratul arab jaar Hijaz Makka Madina ak li ko wër dégg nga nee nañu voyage boobu dem na ba di lekk ñax parce que amatul lu mu lekk di lekk ñax di ko dundee pour mën a continuer voyage am pour la ni mu ci sonne woon téere bi nga xam ni moo tax mu gën a siiw ñu koy wax saxiixul Buxaari mu dajale ci juróom-ñaari junni xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñetti téeméer du topp téere boobu nee na toog na fukki at ak juróom benn di dajale xadis yi di ko bind te amul benn xadis boo xam ne bind na ko ci lu dul day sangu set julli ñaari rakka daal di def istixaara ñaan borom bi mu tànnal ko mu door a bind xadis bi te ba mu bindee téere ba pare jël na sëriñ sa gën a mag ci jamonoom ku mel ni imam Ahmad ibn Hanbal Yahya ibn Ma'in ak ñu mel ni ñoom mu gaaral leen ko
ñu ni li ci nekk wér na ñeenti xadis dong lañ ci échangé ak moom te borom xam-xam ngeen ñeenti xadis sax moom moo ci am dëgg moo tax Buxaari dafa waxal boppam mu ni katabtu an akthara min alfi nafsan laysa fihim illa sahibu xadis walam aktub illa aman qaala al imanu qawlun wa amal wa kuntu ida katabtu an rajulin saaltuhu an ismihi wa kunyatihi wa nasabihi wa hamlihi li xadis Buxaari mu ni am na junni sëriñ ak juróom-ñett fukk yoo xam ne jàng na ci ñoom wër dëkkul islam yépp waaye nee na du jël ci n'importe qui du jël ci ku nekk ku muy jël dégg nga day fekk mu am pas-pas bu set boo xam ni nekkul ci ay bida bu ko defee da koy laaj turam laaj ko nu ñu koy dàqantale laaj ko fan la bokk laaj ko nan la jàngi xadis bu ko waxul lu ko doy mu bàyyi ko fa kon Buxaari dafa seppi tànn te nee na téeréem bi xadis yu wér dong la ci def loolu moom moo ko njëkk a def sëriñ si bu njëkk danaan bindi téere def ci seeni xadis nit ñi ko xool càllale yi di nga xam bu wér ak bu wérul moom moo jël téere seppi ko setal ko def ci li nga xam ne moom mooy xadis yu wér te nee na day bañ téere bi gudd moo tax juróom benn téeméeri junni 600 000 xadis mu jàng ko ci sëriñam seppi ca juróom-ñaar fukki junni mu seppi ca juróom-ñaari junni te loolu nit ñi dañ koy wax pour jàq xelu nit ñi pour wane ni kii 600 000 xadis yonent bi waxu ko kon dafa sosal yonent bi waaye lii ku xam-xam-xamu xadis da ngay xam lu ñuy wax ash-shawahid mooy ni dégg nga fii ñu ni ñaar fukki nit teew nañ fi ma wax ba pare ku ne génn nettali dañ naan ñaar fukki xadis la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na ajatul widaa téeméeri junni nit teew mu nettali téeméeri junni nit ñooñu su ku ne nettalee day nekk téeméeri junni xadis kon moo tax xadis yi bari ba mat million loolu warul yëm kenn ndaxte saxaba bu nettali rek donte la ñuy nettali moo bokk bu ci nekk dañ koy jàppee ab xadis kon li lépp wax la pour jaxase xelu nit ñi bu ko defee imam Buxaari ay sëriñam dañ koo seedeel am na kuy wax fii ni imam Ahmad dafa wax ni Buxaari yëfër la te loolu ay wax la yoo xam ne dafa juunu dëgg ay sos la waaye da ngay ñëw toog ci plateau boo xam ni kenn jàngu fa kenn xamul li ngay nga wax lu la neex Sénégal moom tant que yonent bi ngay jëm wala hadis yi wala diina ji garaawul tant que laaloo fi benn kër rek kenn du dal sa kaw loolooy coow di waaw mais loolu wérul imam Ahmad lii la wax ci Buxaari nee na maa axrajat Xurasaan misla Muhammad ibn Ismail dëkk bi di Xurasaan amul ku fa génnee ku gën Muhammad al Buxaari kon nga ñëw ni imam Ahmad dafa wax Buxaari yëfër la kon loolu ay sos la yoo xam ne dara wéru ci Buxaari yemu rek ci xam-xamu hadis waaye dafa amoon jikkoy rafet am xel mu ñëw dëddu àdduna ragal yàlla nee na wallahi mosuma jëw nit nee na alal ji ma yor amul benn dërëm boo xam ne dafa araam amul benn dërëm boo xam ne subaha la danaan araam na wala araamul leen amu ci alal ji lew dong doon dundee mosul nekk ci deru nit dégg nga ku dëdd woon àdduna la yàlla nattu na ko ay natt ci dundam ndax dem na bi mu ñibbee dëkkam di Buxaara buur ba mu fa fekk xam nga buur rek ak ni ñu mel dégg nga wax mu ñëw pale nettali ko mu ni ko xam-xam dañ koy fekk si buur ba mere ko bund xatal ko ba mu dem sama xand fa la génne àdduna ci weeru Ramadan ci atu ñaar téeméer ak juróom fukk ak juróom benn dégg nga waaye liñ ci xam moom mooy ni islam kuy jëm hadis di jëm sunna islam ngay jëm jumaa ji ñuy julli suñu paree dañuy julli ñaari rakka alquran fan la wax ni jumaa ñaari rakka la ñëw ci alquran yàlla dañuy yaa ayyuhal lazina amanu idaa nuudiya lis salaati min yawmil jumaa fas'aw ila dhikrillah yàlla dañuy dem leen ngeen julli ji waaye waxul ñaata rakka la ñuy julli hadis moo wax ñaata rakka la ñuy julli hadis moo wax ni rakka yi dañ koy tari ci kaw donte tisbaar dañ koy wax ci suuf dañ koy wax ci kaw tisbaar dañuy julli ñeenti rakka wax ci suuf takkusaan ñeenti rakka wax ci suuf timit ñeenti rakka loolu ñëw ci alquran hadis moo ko wax bu ñu demee suñu kër dañuy lekk lu ñuy wax jën alquran dañuy hurrimat alaykumul mayta li nga xam ni moom mooy médd dafa aram jën médd la lu tax ñu koy lekk hadis yi ñoo wax ni uhillat lanaa maytatan wa damaan yonent bi moo ni jën médd bu dagan la moo tax ku jël hadis nga ni ay fen la téeméeri hadis donga wér jëde fépp ay sos la bu ko defee mooy da ngay mabb diine yàlla ji yëpp koor gi ñuy def ak azakaak lépp day daal di mabb parce que lépp alquran même bu ko tuddee sunna moo ko faram fàccee indi détails yi bu ko defee góor ñi mel ni Buxaari yi ñoom la yàlla samp dégg nga ba leerale ci ñoom l'islam am na ñuy wax ni moom du woon arab moo tax kon bi mu amee 15 ans la commencé di wax di sos lu ko neex ci hadis wax yooyu ay waxi picc la rek ndaxte ñàkk a nekk arab terewul xam l'islam te loolu au contraire day wane kéemtaanu l'islam di wane ni islam du diine arab donte yonent bi arab la saxaaba yi tedd yi ñu ci bari ay arab lañ waaye yàlla dimbalee na islam ci ñu dul arab ñu bari ba ci làkk bi nga xam ne mooy làkku arab ñi gën a ràññeeku ci xam-xamu làkk arab ku mel ni Siiba way kooku du arab persan la du arab
kon loolu kéemaanu yàlla la nga gis nit mu nekk ci Sénégal dégg nga sori ay junni kilomètre fële waaye dégg arab ba nga xam ni su waxee naar yéemu wala su bindee naar yéemu loolu kéemaanu yàlla la kon ki nekk ab russe jàng xadis ba jommal ñi nga xam ni ceeñ foofu la wax yu ba balle loolu du tiingal duñ koy tiingal waaye loolu day wane kéemaanu yàlla ci sàmm goo xam ne da koy sàmm diineem subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk mbokk jullit yi ñu ngi sant borom bi subhanahu wa taala di seede ni amul kenn koo xam ne dañ koy jaamu ci dëgg ki dul moom nashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan abdullahi wa rasuluhu ballaga risalata wa adda al amana wa nasaha al umma wa kashafa allahu bihi al ghummata an hadhihi al umma wa tarakaha ala baydaa layluha ka nahariha la yazighu anha illa halik ñu ngi seede ni muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu yàlla yeneen tam la jottali na mission bi ko yàlla joxoon jaarale ko ci sunnaam su tedd si sunna soosu yàlla sàmm ko ci ay góor yu mel ni Muhammad ibn Ismail al Bukhari xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nattable wuñu ni dégg nga Bukhari téere moo gën a wér ci téere xadis yi léegi danaan la Bukhari nangami at dox na digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naam waaye loolu du ak jam-jam ci Bukhari ndax Bukhari du ñëw ni yonent bi nee na ma ci misaal imam Bukhari dégg nga fukki at ak juróom bi imam Malik génne àdduna la génne àdduna waaye daje naag taalibey imam Malik ku mel ni Abdullah ibn Maslama ibn Qanab al-Qanabi wala ku mel ni Ismail ibn Abi Uways wala ku mel ni Abdullah ibn Yunus at-Tanisi ak ñu mel ni ñoom ñu jàngal ko ci Malik moo tax Bukhari danaan Abdullah ibn Maslama al-Qanabi nettali na ma nee na imam Malik nettali na ko imam Malik nee na ku ñuy wax Naafi' doon sëriñam nettali na ko Naafi' moomu nee na ku ñuy wax Abdullah ibn Umar doon sëriñam nettali na ko Abdullah ibn Umar saxaaba yonent bi la takkoo woon ak moom ànd ak moom Abdullah ibn Umar ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali na ko kon lii mooy càllale xadis kon Bukhari bu ñëwee day wax góor ñoo dox ca digganteem ak yonent bi góor ñoo ñëpp di ay imam dégg nga day mel ni da ngaa jàkkaarloo yonent bi muy wax sallallahu alayhi wa sallam loolu genn jam-jam amu ci ñun ñii kan moo dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ñuy def yëpp dañu ko jëftali coow li mooy fa mu jaar ndax fan la jaar ba agsi ci ñun comme yàlla neen day sàmm diine ji alquran ci boppam gii ñuy jàng ni ñu solo xadis dañ ko solo te góor ñi jàngale alquran ñoo jàngale xadis ñoom Ubay ibn Kaab Abdullah ibn Mas'ud Abdullah ibn Abbas ñoo ko jàngal ko taabi'uuna yi ñu koy jàng ba léegi boo demee ci daara yi nga xam ne dañ la defal ijaaza wala dina mokkal nga alquran danaa la diw moom ma ko jàngal ba mu àgg ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ay càllale kon góor ñooñu nettali alquran ñooñu nettali sunna boo jamee góor ñooñu fen loo leen da ngay weddi alquran di nga weddi li nga xam ne moom mooy xadis bu ko defee wax yooyu du ay wax yu ñuy geesu ak jël suñu xel di wax ni kii dafa indi ay xadis yoo xam ni day tiingal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mel ni ne yonent bi alayhi salatu salaam dafa bëggoon xaru loolu imam Bukhari waxu ko xadis la nettali te xadis ba borom xam-xam yi nee nañu ka wax jooju jëlewu ko ci suñu yaay Aïcha mu ibnu Shihab az-Zuhri dañu balagana loolu jot nañu te nee nañu wax jooju ibnu Shihab wax dégg nga digganteem ak yonent bi comme moom jotul yonent bi wax ji dafa am dogantal loolu posewul problème kenn mënut a langaamu ci yu mel noonu di tiinal Bukhari yi wala di sikk sàkkaloo ci li nga xam ne moom mooy téereem bi nga xam ni moo gën a wér ci téere yi gannaaw téere yàlla bi mbokk yi ñu ngi ci jamono bu tedd ñu ngi ci jamono weeru koor te lu ñuy jooy la da nga gis weeru koor ni mu teddee yonent bi nii dañuy tënk seytaane yi dañuy ubbi buntu ajana yi dañuy tëj buntu safara yi dañuy tënk seytaane yi weeru koor Sénégal mel ni weeru seytaane la télé yi ku ne woo ab ustaas nga taxaw naan njaaloo dagan na nangam lu neex waaye wax te kenn du ci ngaañ tant que diine la ñuy jam alquran la ñuy jam hadis sunna garaawul ku ñu laal nag ngay bëgg a rey sa bopp ak loolu dégg nga ñu bëgg ndimbalu yàlla subhanahu wa taala bëgg dund gu yomb mbokk yi weeru koor weeru barke la weer woo xam ne weeru jaamu yàlla weeru dellu ci yàlla waaye du weer woo xam ne dañuy jax-jaxal nit ñi ci fondement l'islam ñi ngi ci weer wi ci mujjantalu weer wi
waaye mbokk yi weer wi jeexagul weeru koor jeexagul te guddi yi ñu toll moo gën ci weeru koor ndax guddi laylatul qadr dafa làqatu ci fukki guddi yi mujj bu ko defee bu ñu bàyyeeku ñu bari fi mu ne nii ñu ngi wax ci koor yi tege ñu ngi wax ci leneen waaye fàtte nañ koor gi te koor gi jeexagul te mën naa nekk bisu laylatul qadr mën naa nekk sax bis bu mujj ci weeru koor kon bu ko defee nañu gën a laxasaayu ndax xamuñu ndax dëwën koor gi danañu fekk xamuñu ko comme yàlla wërsëgal nañu ba ren ñu fekke koor gi nañu def suñu kem kàttan góorgóorlu guddi yi ñu taxaw di julli jàng alquran tudd yàlla ñaan bëccëg yi ñu jàng alquran jéem a àggale koor gi ci li nga xam ne moom mooy topp yàlla ak li nga xam ne moom borom bi subhanahu wa ta'ala digle mbokki jullit yi koor gi buy jeex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farataal na asakay muuru koor new ci alquran hadis la nekk waaye farata la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku mel ni Abdullah ibn Umar ak ñeneen saxaaba yi nettali nan nee na yonent bi alayhi salaatu wa salaam moo farataal ñu génn asaka muuru koor ngir déngal laabal ci suñu koor njuumte yi nga xam def nañ ko ci biir koor gi moo koy corriger bu ko defee dañuy génne ci li ñuy lekk li ñuy dunde tàndarma wala pepp wala nangam ak ñu lim dañ koy génne góor da koy génne jaam góor jigéen mag ndaw ku góor ci da koy génneel ko aussi ñi nga xam ne ñoom la yor di leen dundal kon xale bu ndaw bi nga xam ne tey la judd sax dafa war nga génne ko asaka muuru koor bu dee yaa yor dundam li muy toll nag mooy li ñuy wax saa ñeenti muuru la moo tax wala fi wax muuru koor mudd ñeenti mudd la bu ko defee saa du peese mais lu ñuy natt la moo tax boo jëlee benn ceeb comme fii lu bari dañuy jëfandikoo ceeb bu ci nekk borom xam-xam yi jël nañ ko jéem a xool poids bu muy tolloon lu mel ni ceeb day nekk 2 kilos ak tuuti 2 kilos ak lu teg ba nga xam tey masalan boo génnee ñaari kilos ak liibar da koy mat am na ñu ne 2 kilos 300 am na ñu 2 kilos ak nangam mais boo génnee 2 kilos 500 moom leer na ni masal nga muuru koor bi bu ko defee benn bopp bu ne da nga koy génneel boo xam ne yaa sa dund ci moom la war da nga koy génneel 2 kilos 300 bu dee ceeb par exemple bu ko defee loolu nga koy génneel léegi nag di nga gis coow lu bari ñu ni xaalis léegi jamono ji te islam mbokk yi du c'est-à-dire ku ne da ngay xool nam la neexee nga waxe ko déedéet xam-xam day tegu ci xam-xam ñu ni léegi jamono ji boo joxee nit ci ceeb tamit day dem jaay ko jënd ko xaalis kon nag nañ jox nit ñi xaalis directement am nañu wax loolu ci borom xam-xam yi waaye li gën a bari lu mel ni ngiru Malik bi nga xam ni moom la nekk fii ak ñi gën a bari ci borom xam-xam yi dañu kenn ko génn ci xaalis lan moo tax jamono yeneen bi xaalis amoon na sallallahu alayhi wa sallam xaalis amoon na mais mosuñu ko génn ci xaalis dañ ko doon génn ci li ñuy dunde jox ko li nga xam ne moom mooy way ñàkk ñi dégg nga bu ko defee ñu daal di bokk ak nit ñi ci li nga xam ne moom mooy fête bi kenn terawu la bu la neexee sa alal joo yëwan boo génnee sa askan muuru koor ba pare nga jël sa xaalis joxe kenn terawu la ko waaye jaamu yàlla gi moom dégg nga ci li nit ñi dundee lañ koy génn kenn ko génn ci xaalis loolu mooy li gën a wér ci wax borom xam-xam yi te moo gën a dëppoo ak jëfu saxaaba yu tedd yi ak li nga xam ni imaam yi wax nañ ko bu ko defee muuru koor bi kañ lañ koy génnee bu nee weer wi feeñ na weeru koor gi feeñ na ci lañ koy génnee mooy waxtu bi gën waaye dañ koy génne avant ñuy julli saxaaba yi rek daañu ko génne yenn saa yi benn fan wala ñaari fan avant dégg nga korité pour teel ko joxe waaye bu nee weer wi feeñ na moom mooy waxtu bi nga xam ne ci lañ koy génne waaye war nañ koo génne avant ngay julli ji it ñu bari dañuy def erreur nag dañuy def benn erreur mooy dinañ ko génnee teg ko mais duñ ko joxe ndax am na ku koy jël bi ñu ba ko fa julli ji soo julli jee ba ñëw te joxoo ko borom amoo muuru koor yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sarax la ci sarax yi mais amoo muuru koor da nga koy génne ba jox ko borom ba mu téye ko avant ngay julli ji su fekkee dem nga julli ji it te joxe woo muuru koor donte da nga koo teg sa kër di xaar borom jël si ko amoo muuru koor kon waxtu muuru koor fa mu yem mooy boo génnee di julli ji kon na nga fexe ba ña ngi koy jox nga teg ko ci seen loxo balaa nga dem julli ji it waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boo ko génnee gannaaw ban julli it kon sarax la ci sarax yi waaye amoo muuru koor ñu ngi ñaan yàlla mu nangu ñu suñu mboolem jaamu yàlla nangu ñu suñu koor nangu ñu suñu naafila nangu ñu suñu sarax dégg nga saxal ñu ci njub dimbali ñu dund fekk ay ramadan allahumma inna na'udhu bika min al-fitani ma dhahara minha wa ma batan اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين والكفر والكافرين
ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عنا ومن عن المدينين يا رب العالمين. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين واحفظنا بالإسلام قاعدين واحفظنا بالإسلام راقدين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عنا وعن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من كل شر عاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. عباد الله اذكروا الله تعالى يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وأقيموا الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا